kenn dooree nii daa dem si likaa nii dëgg du noonu. waa gars yi dama ñëw pour présenter leen seen nouveau coach waaw bu ko xamul tamit dégg nga ko. ameublement waaw moo ñëw nag pour yor waa entente sportive de Grand Yoff. mais balaa loolu dañuy liggéey yel parce que lii nii du yel maanaam lii du yel jour taxaw leen ne ma teg plo yi. boy sans pompe fee sans pompe wala doo football la échauffement ayta Let's watch funny Hola, Carlos. tey dama mandi si décembre laa nekk lu ma neex lay def. ci loo nekk léewut fi maa ngi si suus yoon neex. dana neex nga toog booy bu la def nga ñëw liggéey il faut jëm ay meuble laay jënd tey ñoo ma liggéey fii. salaam. mais ça va dafa mandi de. nañ def ndox jàmm nice. am na ni mënu nam la yor. dem bu tàgg la yow nga xool. da ngay naaw yow. ah da ngay naaw. sëñ bi ça va. ah ça va yow. joyeux anniversaire. may la ndox nga naan. bière laay naan du ma au niveau. bi ensemble la 10 pièces. sëñ bi yow sax. nice de. yow ça va. qu'est-ce que bële la nekk. nga dem jël. nee na VIP la bëgg bu gën a cher. information yi nga ma jox sa adresse numéro téléphone. digg géej. angle 12. numéro téléphone. 78 999 ak beneen 9 si fin. ok donc c'est ça. est-ce que c'est le bon numéro. waaw. liquide ngay fay wala. waaw liquide léegi mën nañ commencer génne bagage maa koy jëlee si oto bi beneen xaaj bi quoi. d'accord mais man mu ne. mais ma di est-ce que ça va. kii kay nañ ko jaay rek mu dem kay. mën nañu bëgg a lii bëgg a. jënd ma dama doon fo. waaw dañ ko non. mais Aliou. waaw dem nañu. jël suñu temps journée bi yëpp ñëw na dem. non Aliou booy sérieux wul quoi. booy bu con bi yow it gëmoon ngeen kii kon. kon dafa xaaral ma ñëw quoi barke Seydi. fi mu ma nekk mu fi di waxaale nga naan jël suñu temps. ah non non waay. tey moom damay jëndal sama mbote bi meuble. voilà. lii laal doon wax laajuma la ak yow maa lay naan kaa ñëw toog ngay siis xam naa lu ma la wax bu baax bul doof. yaa ngi nii tëdd munoo nga toog kër maanaam if nañu mel ni kuy jënd nag suñu amee luñ jaaxal ñu jug daw wala ma daw après nga fekk ma léegi. waaw mais c'est quoi ça encore man damay bëgg a jombi wala ma ma sax. lii lan la. copain naka ko. su waay yow sonal nga ñu chaque jour ak lu bees lii mooy lan. mais man dama ñëw pour jënd nekk. waaw ni nga jëndee. dama ñëw pour jënd nekk dama indi sama xaalis. d'ailleurs maa ngi nii. waaw maanaam. waaw même boo yoree sa xaalis am na loo war a def quand même. waaw mais tey xar nga fi indi xar. dañ doon testé teg ko si digg lal bi. dañ doon testé parce que moom laay jëndal chambre bi attention. xar bi nga jënd sawul. waaw maanaam moo tax. waaw léegi. façon man damay fay quoi. da ngay fay waaw jugal ñu dem nga fay. waaw loolu jugal ñëw nga fay problème mun naa dem fay quoi. jugal ak xar bi yëkkati ko. dafa lu gaaw
xoolal xar mi di jooy man. non daa yàkkamti maanaam nee na ma dépêche. nga solal ko ay kawas sax xaw ma loo def waaye yëkkati mu gaaw jël sa kawas jël ba ko fi bàyyi voilà ati mais da ngay jël naa si xam dara nen dem. mais jënd koy fàtte non tey doo rëcc lal bi fii. xaaral ma defar la. am quoi demal fay maa ngi ñëw. booy bi tey xaalis la yor de. mais toolu li ci gën a neex mooy loo am Famara ko si 15 moo tax booy yëpp fii ñëw. xool booy bi sax ba mu ngi fay. mënoo di jëndal xaar bi ñu bëgg ma jël. waaw mais booy bi dem na booy. da nga ma war a fay quoi parce que man gëdd bu ma la jox nu ma la bëggee ma noonu. yow da nga sañ a bëgg keneen ku dul man te may sa ndey. non lu ma amagul jabar la de maanaam yow nga xam ne sama dégg mais maanaam ici imprimé naa la quoi sama néeg laa koy taf saa ma xëyee gis la. damay def publicité décembre ñëpp 10 000 mais story lay doon. waaw baax na. waaw mais yow dama la fay quoi. lan la promotion. promotion dama def promotion publicité quoi. 10 000 ñëpp. waaw. et si laa nekk ni quoi. waaw li ma la jur da nga fay fay. ah mais xam nga lan la commencé gu ma nga teg ma bët. amu waxante wu ñu loolu maanaam publicité 10 000 la. ah mais. fi ngay tëdd da nga koy fay. ah mais maanaam sama promo bi dama gul bul ma teg bët si promo bi mais. man. gars yi. fayal liñ la jur ba pare. képp ko am looy jaay yóndee ma ko nga fay ma 10 000 ma dugal ko Snap ak Instagram waaye yéen ñëpp nag. Mamadou loolu ñaata lay nekk ci xaalis. ça dépasse nit yi mais meeg bul ma teg bët meeg man mënu ma la fay. dëkk bi daa commencé bizarre man lu ma fi toog lii wóor xam naa lu ma wax bu leen dof génneen dëkk bi. foo ma njëgu billet avion looy son problème rek ma xam ne yaa ngi doon ni man baax ni naa ni ko fi collé nag tooxal sama loxo fu ma ko teg